moom mu ngi woon si salle bi mais bi mu génne dafa ne vraiment cadre yi mu doon dégg si biir. mënu ko woon permettre en tant que kilifa mu toog fa. waaw effectivement wax na dëgg parce que même man en tant que journaliste et puis sama éducation mayu ma ko. xam nga am na yenn yoo xam ne mënoo ko relayer bon ni ma ko doon defee ci publication bi xam naa am na lien bu ma dugal pour ngeen xam ko foog ngeen cliquer ci lien bi pour mën a mu yóbbu leen ci site bi parce que en fait ni nit ñi xamee buur et puis discipline beeg yooyu et puis Adji elle était vraiment à l'aise bi mu ko doon wax yooyu man mënu ma ko reprendre. effectivement ay karaw naq nga jaar ci karaw naq mën nga koo wax mais nga rafetal ko ne kawar naq mais ni nga olof da waxee la koy waxee suufu jigéen xam nga mën nga koo rafetal boo ne sama suuf gi nga jaar ca muma bu kii ba xam nga loolu buur mënu koo jàllale. maa ngi doon souligner moo yooyu noonu surtout ak suñu éducation. ay da doon jaar ci digg bi di wax. digg bi sans gêne à toute franchise yooyu waaw mais xam nga c'est quoi man buur mën naa wax ci suuf bu nekkee jigéen boo xamante ni ne am na loo xamante li nga wax nii garaaw na de noonu la demee woon ci biir. ko waxee karaw naq nii ca digg ba la jaar. cré lañ koy waxee en